ñàkk lépp ñu toogaat naan ñun patriote lan lay jëriñ. Il nous faut gagner d'abord. Il faut avoir cet esprit de gagne. Le ëpp ci yenn localité yi surtout yu mag yi yu gën a mag yi le débat ne se pose même pas mais léeg-léeg mun nañu am ay jafe-jafe ci yenn gox-goxaan yu ndaw ndawaan yi yaatal leen waxtaan ak nit ñi dem leen seeti nit ñi dugal leen ci parti bi ñu bari bëgg nañ dugg ci parti bi kenn xamul nu ñu toll te ñenn ñi ñëwuñu pour xëccoo ay position ak kenn ñëwuñu pour xëccoo ay position kon nañu organiser wu ci loolu benn nañu tal suñu bopp nekk ci li ñuy nekk dugg ci gare routière yi dugg ci marché yi dugg fépp fu ñuy fekk nit ñi def porte à porte continuer yaatal parti bi placer carte yi ñaar képp ku bëgg a dugg ci parti bi te amul lu ñuul kukk loo xam ne mun nañ ko ne lii moo tax mënul dugg ci parti bi accueillez-le dans le parti installez-le yaatal leen ko ñu ànd dem ci li jublu ci liggéey bi parce que liy defar Sénégal 17 millions de Sénégalais yi ñoo koy defar li defal Sénégal dama yàgg wax masse critique mouvement bu am doole chaque fois ñu ne dañoo bëgg a téye réew mi 50 ans liy téye réew 50 ans nag appareil la parti rouleau compresseur du nit de du nit booy jël individuellement moo mën a téye réew 50 ans mënul nekk kon loolu moo war doon suñu objectif PASTEF est le plus grand parti du Sénégal alhamdulillah c'est grâce à notre sacrifice ñun ñii ñëpp rawatina nag ndaw ñi léeg-léeg damay wax ni bu ñëpp geddoon ma dese GPS bu dëgër dese mouvement des femmes lu bëri mun na continuer dox sans problème kon on est le plus grand parti politique du Sénégal l'un des plus grands partis politiques au Sénégal en Afrique réformer innover ba ñëpp gis ko waaye nañu ubbi nit ñi continuer ñëw parti bi di gën a màgg di gën a màgg di gën a màgg ba nekk benn rouleau boo xam ne élection buy am avec alliance ou sans alliance yow mun nga dem sa élection tranquillement en sachant que tu vas gagner c'est ça qui doit être notre objectif kon loolu tam maa ngi leen di ñaan ngeen góorgóorlu ci fa may daanale nag mooy di dellu waxaat sama mbégte ci teew fii ñi nekk fii yépp kenn ëppalewu ma fii xombal gi sama dëkk la di sama dëkk waayjur ma passé fi une partie ci sama enfance am fi ay ami d'enfance yoo xam ne ñu ngi fii bi ma ñëwee laaj naa ay ñoom coon sey ñu ne ma new fi ñu ne ma ana Abbas ñu ne ma new sëwru defe naa mi ngi fi ak saay-saay bële xam nga ndax mi ngi fi am déet Lamine Faye kon fii moom mënoon naa fi bañ a jaar sax waaye défi la en même temps défi la parce que votel nit kenn du ko def ci wàllu xeet yàgg naan ko wax kenn du votel nit parce que kii maag moom ñoo bokk ci dëkk wala ci xeet wala ci ethnie wala ci yu demee noonu déedéet bu dee nit ki dafa daje li ñu soxla ci réew mi ci jub ci compétence ci patriotisme ci bëgg réew mi loolu bu amee ba noppi dellu si nekk sa jegeñaale mën nga ne kii moom dama koy woteel parce que da nga ko njëkk a jaarale ci baax na ci réew mi ba noppi doog a seet la ma bokk ak moom waaye bu dee da nga jiital li ma bokk ak moom kese te mu leer ni kii baaxul ci réew mi boobu yaa ngi lor réew mi kon bu dee fii ni mu amee fépp ci Sénégal dañoo am yaakaar ni Pastef ak Ousmane Sonko baax nañ ci réew mi jub nañu am nañu ay compétences am nañu patriotisme jiital nañu réew mi ci lépp du réew mi kon bu boobaa nga boole kook li ñu bokk fii sas bi ma leen di sas te sas ko Sébikotane yàlla dafa def tey fi ma jaar yëpp nag samay dëkk la ndax Sébikotane fa laa duggee école dund naa fa juróomi at muy sama dëkk li ma leen wax def naa ñoom ñi ngi woon 67% ci élection bee passé xombal nag xaw ma ñaata la woon ci élection yi passé 64
64% waaye xeeb naa ko waaw xeeb naa ko lool. kon élection yi di ñëw gën saa gàtt 75% gën saa gàtt laa wax de war nañ ko am fii ci Xombol. du ma daaneel nag te du ma rendre hommage kenn koo xam ne ñëpp xam nañ li mu représenté ci politique ci ñun. yàlla def ñu bokk gis-gis bokk gëm-gëm ci politique waaye bokk suñu dëkk bii di Xombol muy président Mamadou Dia muy référence ci réew mi di référence ci politique ndax suñuy wax jub rek ci politique président Mamadou Dia moo tax. keroog dañuy liggéey ci naka la ñuy def ba encadrer les fonds politiques ma ciy liggéey ak ay ñoo xam ne ay kàngam lañ ci wàllu woowu. kenn ki génneel ma benn décret boo xam ne président Mamadou Dia moo ko signé woon 1962 xam 1961 yu bëri ñuy jàmbat ci pasare alal réew mi moom rek woon na ko ba pare 1961 kon kooku ku mu doon royuwaay ci politique daf ko war a doon su dee rek defar réew moo la tax a jóg. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax naaj bi tàng na xam naa su ma jógee fii dem ci tànt ba tuuti.